Yo Khadija, Vito Vinale, Maimuna Doho, Do Vinale, Di Asu Doho Vito Vinale, Do Matino Vito Vinale, Salimata Dikal, Do Vinale, Mam Yasin Dikal, Do Vinale, Abdul Aziz Dikal, Do Vinale, Bilay Do Vinale. Je vous dis bonsoir à toutes et à tous. Content sur le fait que nous avons massivement supporté Mansour le prof, mais supporté aussi mes jeunes frères tels que Abdul Aziz Djedjou et Général. Je remercie Bobar, suñu parrain bi ak suñu marraine yi xamna dina ñëw ci ñom ci karam tuuti. Soirée bi nak commencé na. Soirée bi commencé na. Rek yaakaar Bansou Machallah. Merci. Merci beaucoup madame. Ciao. Sénégal lu tax mu mujj fi man di jaaxal na
yow mi doonoon jàmm ci ñun doonoon kiiraay ci ñun Sénégal xamul lu ñu doon xoole ba fi mu jëmi ci ñun sa doom yi dem nañu wéetal
sa piano bi nga faible ba léegi ah Thiam mel na piano bi tuuti waay Gabi s'il te plaît un peu. voix bi aussi dafa faible ci kaw scène bi c'est bien ci façade yi mais dafa faible fii ci kaw scène bi.
nuyu. maa ngi lay fay. mais sa bëla lan la. yow laa ko tuddee. ma ni sa bëla lan la. moo ma jaaxal. moo la jaaxal. bu la jaaxalee jaaxal ñëpp de. xëy na. tey nga ñëw fii ci restaurant Tap Tap ànd ak Mansour le prof mu daal di wootee kay wala salté noo gisee bés bi tey. waaw comme d'habitude rek ni ñu yàggee ànd ak Mansour puisque dama bokk ci ay Amazon am à chaque fois nii lay demee ak le prof ñu def ay événements yi nga xamante ni c'est toujours recommandé fii ci Saint-Louis ñu ci ànd ak des fois Tap Tap ak yeneen lieux. waa ndeysaan tey ñu wax ni kay wan salté nga ñëw def lu salté lu toog lu mel nii sa salté bi koo koy tuddee tey. maa ngi koy tuddee. koo koy tuddee. yow laa koy tuddee. man nga koy tuddee. oui am naa tur bis na ko tey xale bi tuddee na ma woon li mu salté tey woo dama ni ça c'est magnifique ba tey ñu dox dàggu xool beneen xale rek voilà. asalaamaaleykum xale bi maa ngi lay nuyu. maa lay fay. li nga rouge. gis nga de. tey ñëpp la ragal est-ce que xam nga loolu ñëpp la ragal. ay waay. sa rouge ni ko defee laax ñëpp la ragal. Madou. tey Mansour le prof ñëw fii ci restaurant Tap Tap nan nga gisee bis bi tey. ah bis bu kontaan si rek. waaw. kontaan rek ndeysaan. waa est-ce que xam nga da ngaa sañse tey. merci beaucoup. ñeme nga woon sa sañse ñeme nga woon sa sañse laa wax. dégg nga. ñeme nga woon sa sañse sa sañse. tuddee naa la ko. waa jugal daagu ñu xool la jugal daagu. salaamaaleykum sunu papa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. bon en fait je me nomme El Hadj Kane ànd ak madame Mami Ndiaye Kane tu sais ñëw ci soirée Mansour c'est une obligation pour nous parce que vraiment c'est un ami d'enfance un frère surtout ñu juddoondoo ci benn koñ yeroondoo màggandoo ba ni ñu toll nii c'est une obligation quoi ñun on est obligé ñu ñëw teew ci soirée vraiment béggee. tey ba Mansour fa yéegee ca Mansour le prof yéegee si kaw scène bi lan nga sentir sama grand. contentement total vraiment c'est une fierté voir un frère comme Mansour vraiment di contentement quoi bég nañu trop. mu wootee kay wane sa sañse nga def solution lu baax sa sañse bi jekk de sama grand tonton. non xeeb naa ko trop. xeeb nga ko. xeeb naa ko trop. nee ko madame xeeb naa ko. madame xeeb naa ko trop. madame nee na xeeb na lii de. madame maa ngi lay nuyu. ah madame tey nga wax waay. tey nan nga gisee événement bi nga xamante ni moom lañ def fii ci restaurant Tap Tap ànd ak Mansour le prof. macha allah ça va neex na trop. ah da ngay rus monsieur da nga koy rus merci beaucoup. mes très chers téléspectateurs dama leen di bàyyi ngeen dem dund ambiance c'est-à-dire li nga xam moom mooy ambiance li xaw fii ci restaurant Tap Tap avec Mansour le prof léegi ma ñëwaat merci beaucoup ñu dem te ñëwaat léegi. remercier parce que su ngeen ñëwee seetaan si le prof seetaan si Djidjitou seetaan si général non seulement ñoom ngeen jàppale man ngeen jàppale mais musiciens yi si ginnaaw aussi ngeen jàppale parce que musique ñëpp xam nañ ne que entreprise la te mën na jur lu ne donc ñu ngi leen di ñaan prochainement ngeen gën a ñëw gën a mobiliser ànd ak seen ay ñun en tout cas man Mansour su ma ci namee nekk rek di def di caaxaan juste pour amuser la galerie comme ça ma bàyyi ma bàyyi moo tax jeunesse bi may àndal ñoom ñëpp nee naa leen lépp loo xamante ni que dafay nuire à votre santé rawatina lu jëm ci ay alcool ay drogue et tout ce qui tourne autour na ngeen ko bàyyi ngeen moytu ko. Subhanallah Fatou Sall chéri Adama Sall. waaye Sa Ndiaye fi de. voilà ñu dem surprise. borom alxam. pour certains ñu dem. Thank you.
yéen daal baax très bien di gërëm bu baax le président Sakho notre parrain grand Ousmane Wade tata Aminata seen délégation forte délégation Amadou Thiam ok waa ana suñu marine yëg yëkkati loxo police Babacar ana suñu marine derrière où pas encore présente ah d'accord nëbbatul rek mais ñu dem jaay maana histoire d'amour fan la iPhone ah ñu def iPhone sama iPhone waa ñu def iPhone waaw. waa iPhone da nga koy may ñëpp di bëggante ku bëgganteeg sa waay ku ne yaa moom iPhone bi. iPhone benn chargeur lay am du jël Tecno du jël Samsung iPhone rek. Mansour ñi mbaraan bokkuñu ci. moo nga xam ne dañuy mbaraan bokkuñu ci morceau bi. moo tax morceau bi tudd iPhone. moo tax mu tudd iPhone. bu dee alcatel nga nag chargeur boo jot branche. ah defal intro bi. acca.
merci jaajëf waaju koy may Jean Ndiaye Alham production très bien sunu xarit boobu akan dama koy may Adama Sall borom jàmm gën très bien akan Chéri Fatou Sall akan dama ne ak Maguette Sall ak Makhtar Sall ak Chérim Khadija waxuma loolu de Ahmed kon naka dal ana marraine wala ma marraine bi mu ñëw fii sur la scène Mamadou fa mel na seen marraine bi ñëwagul de waa kon ñu dugg jaay maanaam Awa Sall ñu ngi lay ziar yaag moom Abdou ak sama doomu ndey Assane Kane ak Chérim Amina acca ñu dem jaay maanaam
merci beaucoup jaajëf tàcc yi neex na waaye bu ngeen jógoon yëngatu tabaski bi li ngeen nekk ci yàpp dafa bëri graisse gi wayagul da ngeen di jóg ñàkk jóg leen ñàkk très bien ana président Ousmane Wade voilà xam nga yàlla dafa def ma bokk ci benn panel boo xam dañ ko tuddee panelu doomu Ndar tey sax yàlla def ñu am ci suñu benn xarit boo xam ne dafa wàññeeku bu dul woon question professionnelle ak joxe sama kàddu ba pare ak contrat ak bañ a décevoir xale yi organiser lii kon tey du ma joué mais nag loolu ak àdduna ñoo ànd muy suñu xarit ñu tuddee ko Maxam Dia nekkoon fii marché portable moo fi wàññeekoo tey ci suba mu nekkoon suñu xarit action sociale yu bëri yu doon def biir Ndar man ak moom ak yeneen membres yi ñoo ko doon coordonné di dem ci dimbali ay doomu aadama